ci jàmm. man sa façon reewante ci boppam moo ma dépassé lu xew. waaw lan laa def. lan la lu xew wax rek bi nga demee li xew ci kër gi yëpp laa lay expliqué bi mu fi nekkulee bêtises yi amoon ci kër gi xam nga man du ma def dara benn place rek lay toog. dëgg la man du ma def dara waaye bi nga demee kër gi dañ fiy nekkoon di def lu leen neex ñoom ñëpp nag bàyyiwuma ci kenn la fi bàyyiwuma ba nga demee ci la commencé indi affaire bandi di tux léegi day tux maa nga gis muy tux new damaa ne woon sax duma la ko wax waaye ma wax la ko nga wax tey laa waaru yow Rose yaa mën a fen waaye Rose yow li ba jàmm la yow tux mi ñuy wax ci yow yépp yaa ko def yow lépp lu ñu la wax rek yow a maa ci dëgg sama tànk bii rek waaye lépp lu ñu la waxal yow la. waaye kan nga doon wax xamante ma yóbbu. dama ne nga téye sa làmmiñ laa la wax li nga yebaatee yaa ngi nii tax ba papa bébé ki ne doon porter plainte junior ah buñ ci taxaw loolu ñu tëj sa mag. junior moo bëgg affaire bandi fii la iri bébé ki ne si néeg bi naka violé waxuñu loolu mu jénneel ko paaka. junior li dafa am fit de yaay. yow daal nii laa lay seetaane yow mii nag yaa ma nar a ëpp loxo waaye baax na nii de boo changé wul moom àdduna sa kanam acca demal rek jàppoo ko noonu rek di nga mën a fen yëpp xam nga demati nga ñu jaxase ñu kañ nga naa xamante ma yuux man sa yuuxu wax nga téye noqul ci biir te nga summi ji sa yu bon yi ci biir laa wax Rose ci biir laa la wax te nga summi sa yu bon yi waaye man jommiwu ma kii nag moo ci jógul nag dina ma ëpp loxo de. yow yaay Maya. waaw man la Maya. ça va bien. ça va. yow foo dëkk. man Rebeuss laa dëkk. Rebeuss nga dëkk. waaw. fan nga jóge ñëwul fii. Fissel. ok Fissel Mbadane. waaw. wax nga dëgg mais yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. mbaa meloon ne xale yi tey mbaa nangu ngaa liggéey rek. amul problème liggéey boo ma liggéey loo ma liggéey ko incha allah. macha allah. fii nag man maa fi nekk sama yaay sama ñetti rak ñaar ñu góor lañ ak kenn ku jigéen. mën naa ne sax kenn ki sa moroom la Rose. moom nag ci moom laa lay gën a conseiller pour nga comprendre ko. dafa nekk koo xam ni moom fa xaw a terrible mais amul benn problème. gis nga fan yi liggéey bee ma jàpp dama sonn bay bëgg a dee parce que dañu arrêté sunu jànq bërki démb. yaa ngi comprendre. waaw voilà léegi nag kër gaa ngi noonu comme démb wax na ak agence bi envoyé nañ ma say filiation lépp loolu doonul problème su ma gisee ni sa liggéey daal baax na man maay jël engagement man maa la jël man maa lay yokkal. ok am problème. nga góorgóorlu na dégg nga. incha allah fii def ko comme sa kër. considéré ma comme sa mag considéré ma comme sa yaay. d'accord. waaw incha allah. Rose Mbaye. Rose. waaw nag mooy maa ngi lay dégg naa. xawla wala Rose. naa. jëlal gan gi dugal ko sa néeg. lan mooy dugg sama néeg. yow sa néeg yow. kii fan la jógee bay dugg sama néeg. kii moo remplacé maa xam ni. man bokkuma ay jànk ay néeg de. force. ko faale jëlal sa sax man maa dox bi ngeen waaw. Rose Mbaye moom mën nañu moom du si gàcc mukk te jàmm ci. ñëwal fii la ñëwal ngay xulleeku ni mel ko wér sama lal bi ngay taxaw na bolo la affaire booy yow ñeme nga ma de kon ni ngay des sama lal bi noo tudd yow Maya. dégguma li ngay wax de lan mooy genre tur yooyu noo tudd laa dégguma li ngay wax Maya laa tudd. loolu mooy man genre tur naa Maya laa tudd dégg naa sànq bi ngay ñëw na fi mbàyyi naa la ma ne yow ñooy bokk lal yow néeg sax war ma ko woon bokk yow te man sama lal bi instant yi dama kaa xeeb man fii xajuma fi nag des fois may tëdd nii des fois ma tëddee nii
néew ma fi di bokk ak yow ay lal su guddi jotee nga xam wutal benn mère baatu bu ndaw nga xëy lal fii di si tëdd leer na yow laa wax su ma wax damaa bëgg nga may tontu munoo yaa ngi dégg li ma wax dangay wax waaw waxal waaw laa wax waaw falaayam nag man nag jànk bu ñëw si kër gi samay service ngay dox lu ma bëgg loolu nga may defal des fois nga may photo sama série bi sama soutien yi demale ma sama yére yi di ma des fois sax nga may raxasal sama tànk yi parce que jànk yu ñuy indi si kër gi man maa tax ñu koy jël su ma la waxee defal defoo ma indi la histoire noq la si kër gi ba pare sosal la jaxase la waa kër gi ñu dàq la jànk bi fi nekkoon di bandi di jaay mën a fen maa fexe ba génne ko gàlle bi jaxase kat waa kër gi mu jote fee osé mooy xarit na fi mbaay bu ñuul la xam naa gisagoo ko gelu junior bi yéen ñaar fekkante boo leen fi ko tëggal ko génne ko gàlle bi yow tamit soo ñëwee fii doo xool li ma lay sant noonu laa lay def fexe ba ñu tëggal la génne la gàlle bi parce que lu ma neex loolu ngay def waaw bu ñu jotee naa la wutal man laa tegal la ko fii benn mère gàllu man bokk ma yow ku la ko sa bun bu rëy bi genre bun wi ku ko yor mooy saw atu lali fee laa la nga tëdd nag wala nga saw sama lal bi ndax wóolu xaw ma ba xam dangay saw sama gan yi suñu ñëwee fii nañuy tëdd man manuma bokk yow sama man néeg sax duma ko bokk xaw ma la waaye pare naa jóge génn sama néeg bu ma xulli man su ma wax nga may xulleeku nii ñëw boo sax commencé maa énervé jóge nga génn sama néeg yooyu jógal génn sama néeg naa bokk ak yow la yow mu xeeñ mi ñu ngeen def doon toog ay jour doo leen sangu robu forox bi xëy na yow mu xeeñ mi naa bokk ak yow la moom moom fi bokk ay lal moom gën a xam Entrez. salaamaaleykum. waaw Habib. maman na nga def. maa ngi nii rek ça va. gis naa la gis. maa ngi sant bu wér. man ci kër gi laa dugg léegi gisuma fi kenn. mu yow Nafi Mbaye mu ñàkk fayda bi. waaw gàddu na ñëpp yóbbu leen plage. ah moo tax kay. taal na oto bi de ba dem. gisuma junior gisuma rouge. ñoom ñëpp dem nañ. bon kon maa ngi dem. xoolal balaa ngay dem Habib gis nga sama lampe bi fan yëpp day xuy xamaj di xuy xamaj ma bëggoon ko xoolal ma ko boobu. am naa ba station bi la. waa xoolal léegi da ngay dugg ci salle de bain bi am na foofu chaise. salle de bain nga taxaw ci xool waa nga mën koo jot. mère looy def nii. bàyyi sama tubay. mère looy def nii. mère bàyyi ma mère bàyyi ma mère xoolal bàyyi li ngay def tamit mère. maman. Baby, li ni dafa metti ñëwal sama